asalaamualeykum wa rahmatullah. ñu ngi siyaar ñépp di leen nuyu di leen baalu àq. tey sunu njàngatu bés rek dañ koy jëmale ci alquran bu karim, muy benn saar boo xam ne dañ ci bëgg def njàngat. mbokk yi xamuñu li ci yàlla wax déedéet, xamuñu ci li yàlla wax déedéet. yàlla sunu boroom dafa rëy wax, moo tax kon xamuñu ci lu mu wax, xamuñu ko. wal kitaabil mubiin, waaye avant loolu miim Oustaz Hady Niass moo ñu ko daan jàngal ni miim, alif laam miim, alif laam miim, wara yu mel noonu. nee na ay code la. sa téléphone ni nga koy codé noonu la yàlla di codé moom it. donte la comparaison n'est pas raison. waaye yàlla sunu borom it dafa codé mbiram. su ko defee wal kitaabil mubiin, giñ nañu ci téere bu leer bi. yàlla sunu borom mooy giñ. xam nga wal kitaabil mubiin, yàlla jékki rek miin ñëw rek dal ci wal kitaabil mubiin, mooy ni loolu am na ba pare. kon nag giñ nañ ci loolu am noonu nga xam ne téere bi leer na nañ ñëpp gis ko. giñ nañ ci, giñ nañu ci téere bu leer bi. inna anzalnaahu fi laylatin mubaarakatin. ne ñun wàcce nañu ko ci guddi gu barkeel. wàcce nañu ko ci guddi gu barkeel. inna kunna munzirin. xoolal loolu. te ñun noo di aji waare ji yàlla sunu borom. moo tax parfois da ngay jaaxal ni suñuy wax ni waaratekat bi man nañoo am dañoo roy, waaye yàlla sunu borom mooy aji waare ji. moo taxoon ci ne alquran ku mu waarul ñunte moo ko daan wax, ak gëddee ku mu waarul dootoo waaruti. alquran ji ku mu waarul di waxu yàlla sunu boroom, waaye dee ku mu waarul dootoo waaruti. jeex na. kon yàlla sunu boroom di laa wax ni inna kunna munzirin, ñun ñoo di aji waare ji. boobu leer na it. moo taxit kon fii laylatul mubaarakatin boobu fiihaa yufraqu kullu amrin hakimin. ci guddi googu teqaleef na bépp ndigal mu xereñ. ci guddi googu teqaleef na laa wax. teqaleef na bépp ndigal mu xereñ. mu di amran min indina.
xam nga yàlla su nekkee wàllu rey ñu ne jox na ko bala ko moom ay am ran mi indi la su nekkee wàllu taw ñu ne jox na ko Mikaayil ak lu mu mën a doon Israfil ak lu mu yor ak Jibril ak lu mu yor ak ku ne la mu yor am ran mi indi la yooyu yëpp ci man la mbir mi jógee mooy ndigal li muy ndigal lu tukkee ci ñun amaral ñu indi na su ko defee naka ñun noo di aji yónni yi ñoo di aji yónni yonente yi inna kunna mursilin laa wax waxul mursalin inna kunna mursilin rahmatan min rabbik waaye yónni yonente yooyu da ngeen foog ni hasard la rahmatan min rabbik yërëm leen rek moo tax ma yónni ay yónni waaye su ma neexoon fekkee diwaan dox fii xam nga fekkee diwaan dox fii boobu moo tax moo jaral seetaan kon yàlla suñu moom su yónnee ay yonente ngeen ñu gindi jaam ñi yërmande ci moom daf ñu yërëm waaye su doo fu ko neexoon moom sañ-sañam mu noppi bàyyi ba ñëw bu ñu ñëw du am ku ñu orienté du am ku ñu wax lu xew du ñu xam lu xewee ba keroog ñu ne jarañ ci kanamam xoolal loolu kon rahmatan min rabbik innahu huwa samiul alim muy ndigal lu tukkee ci ñun naka nun noo di aji yónni ji te loolu yépp nag mu di yërmande gu tukkee ca sa boroom rahmatan min rabbik mu yërmande ko tukkee ca sa boroom naka moom mooy aji dégg ji di aji xam ji yàlla sunu boroom kooku mooy sami kooku mooy alim kooku mooy sami kooku mooy alim kiy dégg di gis loo mën a def lu ko jaaxal amut yàlla di def portrait moom yàlla di xamle boppam ndaxte ngir lan huwa zahiru baatin moo tax kon li nekk zahir di foofu mu xam ne ko li nekk baatin bi nag laa yudrikuhul absaar wa tudrikul absaar jeex na lii fara feeñ mu xeeñal ko ci moom moo taxoon Sayyid Moustapha Sy di leen ko wax ko ci ruq bi bu njaboot bi feeñee bu dugg ci ruq bi yàlla jeex na bu njaboot bi feeñee rek moom mu dugg ci ruq bi moo taxoon baat ba ko ci ruq bi waaye yàlla mooy rabbi samaawaati wal ardi wa maa baynahuma in kuntum muuqinin waaye loolu yépp pour ngeen xam ko in kuntum muuqinin boroom asamaan yi ak suuf si ak li nekk ci seen diggante ndéem nekk ngeen di woyu wóolu dëggu kooku su nekkee ndéem nekk ngeen di woyu wóolu dëggu kooku ndéem nekk ngeen di woyu wóolu dëggu kooku bu dee loolu am na jeex na kon nag laa ilaha illa huwa yuhyi wa yumiitu laa ilaha illa huwa yuhyi
wa yumiitu amul benn yàlla bu dul moom mooy dundal mooy rey yàlla suñu borom di seen borom di borom yu seeni maam yu njëkk yow xam nga boobu ci jara seetaan yàlla suñu borom lu tax ñuy wax ni mooy seen borom maam yu njëkk yow ni ñu koy déggee mooy dafa am fu ñu jaar ñoom sax nañu tey te ku ne gëm nga ni amoon nga maam doonte gisoo ko waaye gëm nga ko noonu nga gëmee ni am nga maam doon nga war a gëmee ni yàlla suñu borom moom existence am bu mu jaar ak ñaar day jaar ak yéen su ko defee jël leen seen matuwaay rek xam ni mbir mi jaaruwaay rek na seen maam fi nekkoon noonu ngeen di demaat ñeneen ñëw seen sët ñëwaat te man duma fi jóge kon laa ilaha illa huwa yuhyi wa yumiitu moo lay jàngal li tax yàlla évoqué maanaam seeni maam bu mu jaar ak ñoom moo tax la mort efface jeex na waaye nag rabbukum wa rabbu aabaa'ikum awwaliin waaye nag loolu yëpp nag malgré loolu yëpp ñu def bal hum fii shakkin yal'abuun xoolal loolu déet ñoom di dañu nekkoon ci sikk di fo bal hum fii shakkin yal'abuun malgré loolu yëpp ñu xam ko yëpp laa wax wax la moo tax nag yàlla def benn lancé d'alerte ci yonent bi ne ko fartaqib yawma ta'ti as-samaa'u bi-dukhaanin mubiin waaye alerte bi da nga foog ne yonent bi rek moom la koy wax waaye ak ñi gëm yonent bi fartaqib su ko defee mbokk yi xam naa ñu yemale foofu insha allah ba beneen yi jotaay insha allahu rabbi dañuy bañ mu gudd insha allah di leen ñaan rek ngeen abonné ngir sopp ni insha allahu rabbi ngir jot yeneen vidéo yu ñu mën a dugal insha allahu rabbi